asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki tawhab li warsuqni kun ana dayqi atil ajilan bil bisi mamadin hatta kima li dinillahi arkana isturjuuni tuuba wahmini waqini adal wara wa tubsimakana kasama wal adi wal habu ya musarikin ajib sallallahu min hasanati muhammadin wa tahli fa'an bana subhanallahi sana alhamdulillahi bihamina amin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ngi ziare ñëpp waa Alhamdu Xadim waa Alimada wax waa biir waxee ñëpp ñu ngi leen di ziare xam naa Modou sëñ Xadim mii dafa laaj bu am solo laaj laaj yu am maanaa la yoo xamante ne mën naa taxawlu bu baax a baax déglu ko seetluwaat ko seetantal ko. laaj bu njëkk bi mooy maqaamaat yooyu ma ñuy wax nga xam ne maqaamaat yi wax nañ ne sax sunul misri yi kii ne ko ba muy nekk ñetti téeméer rek nangam maanaam nag abu tari bi ne kii def ko juróom-ñeent loola dañoo théoriser tasawuf waaye du firi ne loola mooy waaqan bi ab plan la bu ñuy tegal nit ki rek nga xam ne bu ko xoolee di jàng tasawuf dana ne kat lii kat dara la ndax fekk dañ ko théoriser tawhid mooy doon kam dañ ko théoriser tasawuf it ñu théoriser ko rek waaw loolu yooyu ngay dem ci téere yi xam naa dama la yebal rek ci téere bu ñuy wax Igaasul Himam fii Sharhil Hikam téere bu am solo la téere boo xam ne man dama ko yoroon 88 1988 laa ko jëndoon def ko mu nekk sama dokk sama moom la xam ne moom laa doon wétali ko moom keer dafa leer nañ ñi ndax kooku naa ji ba nee na mi ngi ko saraa ci ilham te lu mu ci am lu nekk da koy mandaxe ci mandaxam kitaab ak sunna lu mu ci gisut mu teg ko fay maanaam lu ci sunna nanguwut laa bëgg wax waxuma su sunna suñuy tere yi waaye principe yi laa wax principe yi ak ndax ay mufradaat yu tuuti yi sunna hadis yi waxuñu lépp àdduna mëdut ndax sunna ku ne xam na ne xeex yi bari na téeméer at ñu soog koo bind ku ne xam na ne lu bari naaw na bi amu jot wax lépp waaye principe yi lay wax waaw de fiqhul qanun maanaam léegi baatinu loi yi principe yi lay salama di indi lépp maanaam principe yooyu ci la mu taxi doon yi di dellu di xam àtte yu bees yi fiqhu nawaasil yooyu koy jur maqaamaat yi kon taw ba la nit ki di jóge taw ba al inabatu ilallah wa anibu rabbikum boo ca tegoo ca yoon wa nag kon kay sukkuro dafa aaja ci lu muy njukkal xamante ne suufiyanke yi ku mel ne xel Jilaani moom aussi na jaaxadoo fii naa moom la def muy am ngërëm ku mel ne si Abul Hasan Saasali yi def la in shakartum la aziidannakum mooy ngërëm booy dox ci nga jóge nga taw bay di dem masala taxañal lépp ndax ko mel ne awoy si mustaami ñetti fan la tërbiyewu benn bu njëkk bi ci la jéggi àdduna benn bi mu jéggi àlaxira benn bi mu àgg ca su borom kooku kon dañ koy taxañal tooy du tarix xaw mi waxtam ci day yi nga xam ne kon xam ne ñu tuddee anwaarul muwajjiha booba na nga gis ay leer yu lay gandiko nga xam ne nga ci ngay xam lu sa maas gi xamut loola moo lay dimbale la ko jiitu mooy anwarul iqbal
loolu ixwaal mooy jëkk agsi mooy gis bu bi yóbbu la ci yoon wi nga daal di wute gaa yi jóge ca mbooloo ma ñëw ci yoon wi wét fa loolu an walul mu waa jëf ñu lay jox ay leer la xamal ay mbir yoo xam ne da ngay daal di xam ne kat lii nga nekk mooy dëgg moom nga am yaqiin arab si ay tërmi in xulub sa xel dal loola nga cay dox boo demee ca sabru ca dox boobee sabru mën na faa judd nga xam ne ni ko yoomu dine di sari xadisa sarho waxee ne mooy te jaroxol musiba min xëyri tax bis xam ne mën naa métti lool ca wéet ga ngay wéet rek ca nit ñi la ñuy dund nga seppi ko ca loolu mën naa métti lool nag ci mu métti ba noppi te nga bañ a gaññe kenn te suna na nekk mu roy mo nga bañ ni gaññe nga xam ne kon maqaamaat yi noonu ñu koy waxee du firi ne loi la buñ tër boo xam ne faw nit jaar ca ab ihdaasiya la ab pala boobu ñu nekkat faw lii daal gaa yu baax yi kat seen doxin waa nga noonu da ngay dégg ci misaal sumtun wa jowoon tawil ba'dahu sahrun jowoon tawil jowoon wasat lañuy wax waaye waxut bu yàgg jowoon wasat jowoon wasat sëñ abi mbakk imaan sama rak nooru muuru nee dama ko laaj ne ko waaw ku bëgg a lekk nooy def mu ne ko xanaa muy naqari te tuuti muy naqari te tuuti waaye loolu joomu wasat la waaw loolu nag dafa aaja kon salaako xam ne bu su fekkee ne joon rek wasat bi lañ ci jublu waaye jubluwuñ ci joon bi maanaam xiif dëgg maanaam lekk ba fàtte xiif te bañ a àgg ci rek loolu la ñuy wax ndax mooy tax yaram wi féex kon maqaamaat yi kon niñ koy waxee non tisan yi du firi ne kat escalier la boo yëg boo tegee fees tànk danay wax ne sax minul baax ci xaddim yàlla yokk ngërëm borom bi muy ñuy wax Sëñ Tuubaa kutu xulub la jëkk teg daal ko cay teg ko seetu di ko ci xoole lay sëñ bi waaye bu ñu waxoon rek lim doon gis ci sëñ bi rek moo ñu doon gën a noppal waaw ndax noonu nuñ sëñ bi soxla wu ñoo xam xuutu xulub boobu bu neppee dañ koy dem xooli ko ñu xoolee xuutu xulub gis luñ ci dëppoo ñu ne sëñ bi dëppoo nag xuutu xulub fii luñ ci dëppoo ñu ne dëppoo wut ak moom fii waaye fi ñu toll minul baax xadim soo ko dee jàng te amoo xalifiye taarixiya amoo xam-xam ci démb taarix mag ñi démb dëgg daanaka for dalay lëm waaw dalay lëm kon ma jàng bi ko kon maanaam plan la dañoo fekk kër guñ defar ba noppi architecte di xool ne nii la tëddee waaye lam ñu ne ko moom lu njëkk a def mu ne xanaa nangam lu ci dul fondement boobu muy attaw ba rek mën naa bañ a nekk nam ko foogee dëgg salaamaaleykum taala barkatu taala barkatu waa yi mu kon ñu sofaat ca ci laajam beneen laaj bi mooy ilmu adat xam-xam la boo xam ne judd na ci tasawuf xam ne itihaad la xorof yi yàgg na fi nag ca pharaon yi ba tey lañ wax ne ñoom ñoo ko jëkk a def di xool araf yi nga xam ne relation araf yi lettre yi ak monde bi loolu ay borom xam-xam noonu ko ba dem ci mun xis mi na dalaal noonu
noonu ko ñoom xasee waxee ne xaatim ba tëddun sax jun waax moom xam-xam yi niñ ko calculer ba nga xam ne soo defee noonu ñaari xaatim yi benn ba di alat benn ba di ay araf ci nga bind ko jigéen joo xam ne dafa matu nga ci nga kii ko nga nga raxas ko xëpp ko ci naq ba mu daal di am doom bi soob bi yàlla te loola mu ne benn kër ci kër yooyee këri xaatim nga boo ca juumee loole nga bëggoon du mën a am xëy loolu ay tihaada ay nte di góorgóorlu di góorgóorlu ba suñu doom xamal leen ci arab yi loola waaw arab yi loola waaw kon moom loola itihaad la noonu nga gis moom mag ñi daal seete ab sëy ci nga xamante ne dañuy xool turu ndaw si ak turu aji bëgg ji góor ji daal koy jël alat ko plus de 16 daal di koy wàcc 9 la ca des bu dee 5 la ñu wax ñu ne bu dee 5 la bu dee 7 la bu dee 6 la bu dee 2 la ñu ne kon baax na sa 3 boobu nga xam ne bokk na ci yu baaxut 3 boobu ba comme saa bu musa feeñ ci ab diggante ba ca kooku duggee sax aw ay mën na caa juddu lool faatoog ñàkk ak lu ne mën na caa juddoo loolu moom mag ñi ñoo ko xool ba gis ne loola wér na loola nag moo xam-xamu médecine bi rek kayam waaw moo xam-xamu médecine bi maanaam fan yii dañ ma gént am lu ma gaaroon ma gént ñu wax ma ay baat sàngam ak nangam ak aara sàngam mu daal di koy def bind ko daal di ko yéey mu daal di loola ma doon gaar daal di dañ ca saasa nga xam ne loola kon moom ci xam-xam la waaye nag comme neex def koo xam ne doyul it nga bokk waaye nag daal itihaad rek la ni itihaad ci fiq ak ca ilmu kalaam ak ca tasawuf lépp ay itihaad la ndax danaa wax ne loolu jaamu ji di waxoon xaddi sa waxoon ne si nat yu day bu doon xeexee kon dañu dal ci seen xam-xam bi waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñàkk jot tax na la mu xamoon ci baatin dëgg bu toon nag wirase gi ñu ngi koy joxalante ak royu sell yi ginnaawam kon yu bëri réer ngoo du kaxaana loola du njawar ilmul xuruf lu am maanaa la donte ne man nag doxewuma ko man mii man doxewuma ko nuuru sama rakk ne la lañ ne ko suñu ayibu naa ko lasaar mu ne ko man de lasaar dama ko doxewutoon waaye man bi noonu la dama ko doxewut waaye ci waaye nag weddiwuma ko waaw loolu ne asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatu waaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu ok Modou kon mën nga cee sufaat lii kon waaw kay mooy kon maanaam liñ jublu ci ne ku mel ne Cheikh Ibnu Aji ba muy sara xaasul moom lu ñëw ci moom mu daal di koy mandaxe ci mandaxem mu sharia maanaam mooy Cheikh Abul Hasan Sali moo ko dénkoon donga yi lu ngeen gis ci ilham na ngeen ko mandaxe ca kitaab ak sunna bu ngeen ko gisut ngeen teg ko ne ndax kitaab ak sunna moom la ñu digal ñu topp ko loola mooy donga yi bu dee na kàngam yi suñu doon am na ay xususiyaat bu leen ma ci topp lu leen gis mu wuteeg malikiye na ngeen ko fa baax te topp malikiye loola mooy bu dee ci jëfandikoo geeg
ak di ko wax ñi bennati nit ñi nga xamante ne kii nga leen loola moom loola kon loolee ñoo xam ne bi noon al madnuunu bii an xëyri ahli téere boo xam ne daa waxoon ne daal moom téere boo xamante ne ku du ñoom waru koo gis téere bu sax gaa yi ñu ngi laam-laame bu mu doon ndax dafa jaxasu ci téere bi waaye loolu day am xam-xam yoo xam ne Seydou bi dina waxoon na ko ne xam naa ci xam-xam yoo xam ne boo ko waxoon gaa yi danañ daganal sama matériel te dañuy gis ne dañuy jàpp ne loolu ñuy def lu baax la waaw loolu la ok kon loolu it mën nañ ci caal jaral waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah